asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar beneen yoon di leen dalalaat seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey mi indi leen benn jat bu yéeme bu am solo lool boo xam ne day dox si wàllu diggante maanaam dañ koy tuddee tasxiir nga nekk ki nga bëgganteel moo xam sa jëkkër sa jabar sa rak sa mag ku mënti doon daal nga gis ne seen diggante neex gi mu war a neexu ko dégg nga te loolu dafa bari si jamono juñ toll nii waaye nag ñu leen di ñaan rek secret yi ngeen di jëfandikoo ngeen koy jëfandikoo si lu neex yàlla dafoo leen dina jàpp leen yaakaar naa fi ay magam jëmu fi ne képp kuy def dara xam nga li ngay def ni li nga siy jublu lan la kon nag ngeen teg ko si dëgg teg ko si yoon ñun dañuy dimbalante ak yéen ñu fi nekk nag naan ay duñ joxe secret ndax nit ñi ndax nit ñee ndax nii ndax naa déedéet dégg nga ñu ngi ñaan yàlla daal képp ku si jublu lu bon yàlla bu mu sotti képp ku si jublu lu baax itam balaa nga ko def sax yal na yàlla faj sa aajo waaw mi ngi noonu ñun nag ñu ngi dégg lu ne ñu ngi daj lu ne di leen jox ay secret mais teewul itam chaque jour ñu ngi génn di leen dimbale kon yéen itam dimbale leen seen bopp ngeen xam ne itam ëllëg du jar a sóor la te yàlla dina atti ñëpp kon lépp li waay def rek nag ko teg si jaamu yàlla li leen jox ni du dara dimbalante ak yéen kese la ñun moom dañ koy répété di ko répété waat wati wuñ sëriñ nekkuñ ko ku ñëw jëflante ak ñun nag yaakaar ñu dinañ seet nañ jëflante ak yéen si lu neex yàlla si lu jub dégg nga lu si des nag ñu yokk si loxo yàlla ndaxte yàlla moom mooy buur bu mag bi lu sotti moo ko sottil incha allah waaw kon damay def directement expliquer leen secret bii nii boo leen nekkalee ki ngeen bëgganteel ngeen gis ne diggante bi neexul bëri na ay jafe-jafe ak ku mënti doon waxuñ nag ngay toog ba mu neex la rek dem si nit ñi di def am na yoo xam ne moom man léemu naa koo pare képp ku ko def itam am loo si jublu itam li ngay def du sotti waaw bisimilah kon mbir mi nii la mooy da ngay jàng lii ngeen gis seen écran bi muy bisimillahi kun wa alayka mahabbatan minni bisimillahi kun wa alayka mahabbatan minni moom ngay jàng lu tolloog ñetti yoon nga tefli ko sa loxo ndeyjoor bu ko defee nga nuyu nit ki boo ko nuyoo nag da ngay téye loxoom ba pare bàyyiwaat da nga koy nuyu da nga koy wax ba pare nuyu ko am na si yoo xam ne itam bokk na si sax mais dafa xaw a yéeme tuuti xaw a garaaw moo tax mais ngay ñem foofu noonu rek comme bii ni ma leen ko waxee bisimillahi kun wa alayka mahabbatan minni nga def ko ñetti yoon tefli ko sa loxo ndeyjoor nuyu ko incha allah yàlla dana la defal mahabba mbëggeel boo xam ne da nga ko xëcc si nit ki mu gën la sopp gën la bëgg te diggante am jàmm ak salaam kon nag incha allahu rabbi tey lii laa leen indiloon xam naa ne suba incha allah dinañ ñëw indi leen yeneen secret nekk nañ si jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.